asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ku deeti xëy ca saal ba jublu penku te ku fa ñëw loo ko dagaan mu faj ko. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen noo ngi teew fii ci kanam sëriñ Modou Awa Balla mi toog toogaay Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wëral ko ak njabootu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké gépp. li waral jataay bi nag mooy ñaan gi nga xamante ni bii saa bu ñu nee suba la gàmmu dañu koy defal sang bu sell ba doonoon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti, yàlla na nu ko sunu borom fayal. bi ñu jotee ndigal ci ki fi toog toogaay ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mahamadul Bachir, yàlla na fi yàgg loolu te wér ak njabootuk Serigne Touba gépp. waaye jëlee ndigal ci seen wayjur Serigne Abbas Mbacké mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, moom it nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. kon bis baa ngi noonu ndi ko Serigne Bachir waxee fukki at ak juróom-benn fukki fan ak juróom-ñeent ci safar dëppoo woon ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2003 woykat ba di wax ni bàyyi na àdduna bam laa ko bàyyi du ko damoo moos moo ko njëkk a bàyyi na jiite ati at te man ko waxtaan wa it mun a Bachiru def ko.